5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ni ki tey jii nag di vendredi ginnaaw bi nga xamee ne si Mountakha Mbacké joxe na ndigal pour ñu toj lépp loo xam dafa nekk foofee ca Touba Gare ba nekk ab tabax ñi fa daa nemmee ko ay rey yu bëri ginnaaw bi nga xamee ne rek ni ki fan yi rek daan nañ fay benn waay boo xam ne ngi wéy ci turum Moussa Dia rak koy rey daa koy suul ci ab tabax loolu nag nekk loo xam ne yàgg nañ koo jooy di foofee ca Touba Gare ba loolu nag nekk loo xam ne yàgg na fa am foofee ci Touba Gare ba ñu fay rey ay nit daal di leen fa suul loolu nekk loo xam ne daal dëgg yàlla nekkoon lu ñaaw loolu si Mountakha Mbacké joxe ndigal nag Baye Fall yi pour ñu toj lépp loo xam dafa nekk ab tabax amoon na yenn ci suñuy ndaw yu fa teewoon ni ki ci suba waaw dañoo ñëw nañ fi de ñun di xool ni mbir mi demee liggéey bi ni mu demee muy mbir moo xam ne ci xalifa général la jóge te ñun ay murid lañ dëkk bi ñi fi ëpp ñëpp ay murid lañ ñi fi liggéey ñi fi doon liggéey ak ñiy toj ñëpp ay murid lañ ñoom ñëpp ñoo bokk kenn kuñ yaakaar muy Serigne Touba Khadimal Moustapha xalifa bi fi nekk rek doon Serigne Touba moo joxe ndigal di toj lu tey moo tax ñu ñëw taxaw di seet xool waaw maanaam toj man dafa am benn bis may masa déglu xaw ma màggal la woon xaw ma lu xewati woon sëñ Bass di wax keroog bi muy wax damaa déggoon mu ciy tudd naan insécurité bi nekk ci gaar bi ak barab yu mel noonu moo taxoon ma xawoon a masoon a ñaaw njort ne xaj na mën naa bañ am tamit ndax da nga xalaat mbir it na nga ko xalaate fekk du demee noonu parce que comme que dëkk bi dafa am kilifteer gu ko yor di ko doxal li ngay xalaat ak lay doxee mën naa bañ a doon benn waaw. waaw dégg naa lool mais nag comme que gisuma tamit ku ne maa ci teg sama bët waaye dégg naa ko waaye xam naa it bu amul woon duñ ko wax ndax crime bi moom dégg naa ko ndax suur boobu lendemain bi ñëw naa fi bi ma fi ñëwee dama ñëw fekk police ak manifestation marché Ocass sax laa njëkk a gis ñu lakk ay pneu bi ñu lakkee pneu yi ma xool manifestation yi ñu ne gaar ba lañ rey nit keroog bi ma ñëwee fekk naa fi police ak ñu yor sécurité bu bari nekk fii ci gaar bi suur boobu xëy si woon naa fi non danaa fi di liggéey mais du tout le temps laa fi nekk parfois danaa fi di ñëw nag danaa fi di ñëw lu bëree bëri na non sincèrement bi ma fi yàggee ñëw du lool danaa fi di ñëw rek mais du tout le temps laa fi ñëw parfois laa fi ñëw maam lépp loo xam ne sëñ Mountakha santaane na ko fii incha allah dañu ko def waaw loo xam ne moom fas nañ yéene dañu fas yéene toj tabax yi xam ne moo nekk fii yëpp maanaam li mu joxe ndigal daal fi ñu la dini fi la war a yem lépp dina deñ kum neex ak kum la xari lépp dina deñ waaw ndax ndigal la ñuy wéyee waaw fu mu ne nañ fa yem incha allah bu soobee yàlla foofu la ñuy yem mel ni yàggal ngeen ko xaar maanaam yàggal ngeen xaar di joxe ndigal pour ñu yàq fii wala ñun dañuy déglu ndigal rek ndigal la ñuy déglu moom aajowul toj bi aajowul leneen lu mu joxe ndigal rek du toj bi dong lu mu joxe ndigal rek ñoo nga ca loola du caaga ni toj bi rek daal moom ma ñu fi indi waaw léegi maam instant bi da ngeen fas yéene toj bépp tabax bu nekk fii ci gaar lépp lañ fas yéene tojal waaw ndax li yàggal ngeen ko xaar maanaam yàggal ngeen xaar maanaam waaw ndigal yàgg nañ ko sabab lu kay yàlla gal tey koy sabab sama borom doo ko dogal parce que fii dafa yàgg bëri ay waaw gars yi yàgg nañ di jooy lool wax dëgg yàlla waaye tey ko sama borom dogal nag waaw 5M TV Sénégal.